wax toujours parce que so amul communication amo dara lolo tax gëwel ba ci histoire ci guerre parce que ñom ñoy indi communication yi ñoy jundji nit ñi ñoo nan sa way di woné dal constamment on rafraîchit la mémoire des gens qui participent woné len di len indil focus bi donc li lu am mana la té limay wax sax moy amna mam cheikh daf ko jundja rek mais di len togi ba fami buñu bëgg bind sax duñu wax sax né par exemple lan lay wax tay suba gëna suba mais dañuy bind ben tom bo xamné le rôle de la communication le diaspora bi le rôle de this leadership le rôle de l'exécution leg ñu dem nak séti nak Sénégal né len ñun ni liñu gissé développement durable très important gis ñu cheikh ñu waxtan ci hein sét puñ ko wara défé hein dir suñu xaaliss yob suñu xaay dem ba puñ ko wara défé avec tout ce qu'on a encapsulé ou ken duñu sonal ci dara luñu am frais ñokoy défal suñu bop dal diñu wa tok donc ñuy woné né gaay yaangi liggéey Sénégal di dem di ñëw waaw donc ay dérive la sax yi may wax ni dérive yu béré la ngeen djégal ma ci mais dal vraiment dal légui la liggéey bi commencé limay wax né let's start farming let's start building dañu commencé jox xalé ñu nan ndox daldi dékk souci yëkëti tabax yi ñu jog mu ngi non dal lool dal moy li ñu commencé et puis li ben règle ay 10 20 50 ñu ngi ñëw ci kanam inshallah jërëjëf modou waaw docteur Fay bala ngay dem ndaxte li dafa nekk lu reuy comme ni ko waxé xam nga ñu dajalo bolo ku ne genn ci tout liko yalla jox mu def ci ñakam ñu dem ba ndox bi genn fofu dans le département dans la commune de Yenn Toubab Jalaw nek fa ñu dem ba andesek daw de mi nga xamné sur place ñu dem ba nga xamné ñom dem nañ gorgolu ba ndox genn ci ba nga xamné vraiment ñi ci joxe yep buñ leen doon tuddu tay vraiment ñu ngi ci diaspora bi ay citoyens sénégalais xamné li buñ ci jappé vraiment njiriñu Sénégal ñu def ko xaruñ ci kenn dafa nek lu reuy lo xamné buñ ko continuer té li c'est un début comme niñ ko waxé puisque projet agricole yi ñu ngi fofu projet logement sociaux yi ñu ngi fofu projet centre culturel mu ngi fofu té lepp ñun ñoko bëgg def Mohamed Dong mi genn aussi sank vraiment gis nañu limu yonne momit ak Mohamed mën nga tej ce micro s'il vous plaît quoi ouais OK Mohamed Gueye bon Idrissé Sylla bu New York tamit gis nañu limu fuy envoyer momit ci tawle jaar lako ci famille yëm ñu dem ba Toubab Jalaw pour le puy collectif ñu def ci seen ñak ak ñeneen buñ leen doon lim tay vraiment ñun comme liñ ko waxé sank rek ñun xamanté nañ suñu biir ñun ñëpp ku ne liñ ci def ñu dem ba nga xamné premier pas bi muy ndox bi kenn ten bi bën ba gis nañ ko vidéo bi vraiment italien bi fay nañ ko xalissam ba amna lu ci déssone sax ba daaw da moko mortali mom mi nekk sur place ba paré ñu italien mais dafa benen phase bu dess bu ten bi bënd na mais dafa nekk forage nañu forage tiwo yi nga xamne da fay dem ci biir ak nu ñuy pomper ndox bi bu paré ci statut forage bi da fay dem nek château d'eau donc lolu bala may jox gaay docteur Fay comme yow scientifique nga nek technicien à la matière dama lay baye nga expliquer tout rek procédure bi nga xamne après ten bu bënné lan mo ci top mu dem ba nga xamne dina nek forage pour nit ñi mëna xam au juste fan lañu jëm après way ma joxat la cadeau gi docteur Fay wa modou merci comme on dit au pays des aveugles le borgne est roi donc ma ndëk ma gën touti xam ci yëf forage yi mais am na ño xamni ñu may déglu té donc
di nek dal suma guide dal suma ci waxe lo xamne du nonu ma ngi waxtan ak ay nit ño xamne vraiment lo rek lañuy def donc limay wax ni yeb du ci bari ci ñom lañ joggé donc so ba gëné ba né téne ñun puis lañ ko daan oyé mais puis en général moy les grands diamètres là ay 1 mètre 50 nga xamne nitay dugg ci biir di gas ak yoy dal di gën ay ki mais ki comme la rotary drilling la rotary drilling té lu mu gëna ngand diamètre bi du passer comme assiette yi ngay léké non lay toll à peu près 1 foot c'est-à-dire à peu près 25 cm de diamètre yoy donc tu yoy so go bané ba ndox génn normalement li ngay ndik def mom moy make sure nak yu nga dem ci nap phréatique bi soy génn nak say way yi nga don bané légui dang koy def encaissement bi moy PVC tuyau PVC yi ci dougal day lol nga opté pour dougal ko mais il faut mu nek ben épaisseur au moins li wax schedule 40 waaw xamna nak amna yeen paramètre ngui koy waxé Sénégal mais so amul yoyu wala so day am benen option nga am moy nga jël ay tuyau weñ yi soit mu nek galvanisé wala yo xamné du gaaw xour wala antioxydant yoy anti rouille bon légi so paré ci lool nak légui commencer dougal nak ay filtre yi ak ay pompe submersible bobu nak mom moy jël ndox mi nga xamné dañ koy def ci soit électrique lay nek wala solaire wala groupe électrogène moy xëc ndox mi ba ci koko ci au niveau nak légui nak ñu am lu koy défar pression bu ngand pour mu mëna dem fu mu wara dem. Donc, pour le château d'eau, avoir un château d'eau ou ne pas avoir un château d'eau, de amé mana. Manam, par exemple, man fi ma dëkk fi ci Texas, en 2005, lañ ma gassal ben terrain de 220 pieds, muy à peu près 60 ay 61, 60 mètres yoy dal. Presque comme terrain bi nek fo. Ça a coûté $11,000. $11,000 fi. Bobu ñun man amaguma sax machine bi pour défal ko sama bop donc pour dire que rek né ñun liñ am $11,000 fi mi so ko wone 7 millions de francs CFA xawma ñaata la donc vraiment on a bien liñ def machallah jere jeuf xawma ko nuko daaw de défé ba négocier ko mais vraiment chapeau légui suñ démé bu fofu légui commencer 7 suñu vocation lan lay wara def est ce dañu wara def numtuti château d'eau pour le moment parce que man awuma château d'eau pourquoi parce que bon certainement c'est ma concession ngandi bobu j'ai actuellement fi 8 acres of land moy 5 hectares presque OK donc fu nek mu na fay yobou ndox té duma awuma ben château d'eau lol technologie bi hein mën nañ ko adapter fofu mais château d'eau li ci gëna baax moy par exemple man ni suma électricité coupé won tay rek do amati ben ndox pourquoi parce que awu ben réserve château d'eau c'est surtout dang koy défar yëkëti ko ba ci kaw par gravité nak muy commencer di wacc di joxé manam so amé château d'eau bo xamné actuellement au niveau des États-Unis la majeure partie pression bi dugg sa bir keur entre ay 35 40 45 psi la kilopascal yoy bon légui nak lool soko jëlé pour nga am lu mel nonu château d'eau bi dang koy calculer ñom ci dia xamna war nañu xam limay wax wala ñeñ ñi nga xam ñi ci forage yi à peu près 30 mètres ngay am ci kaw mu nekk château d'eau 30 mètres château d'eau xam nga machallah lolu guduna waaw mais lolu aussi mën nga ko wagné ba nga xamné ben château d'eau bu touti ngay def mais dang koy pomper parce que château d'eau normalement même so amul électricité ba légui mën nga am ndox
tant que chatou do bi réservoir bi amna ndox ci réservoir bi commencé dupliter nak manam di jeex bo fa ngay amé problème parce que il faut nga jilat ndox dougalat ko ci bir chatou do bi comme ça gravité am ak pression am nga am approvisionnement waaw donc yoy moy ay conditions yo xamné mën nañ ci sét waxtan ci bu baax def ci no xamné vraiment amna ay options yu bari dal man nak lima gëna neex moy jël château bi fim nek nonu wala forage bi fim nek nga am fa ben tuyau damné bo xamné vraiment machallah hein moy ci ngay jëlé nak diko dugal di wañi dimension ten géométrie plus ngay wañi dimension géométrie tuyau bi ba muy axi plus pression bi gëna ngand l'extrémité so dañe bu fofu ne légui nga def surpresseur bi moy yégal ndox mi mu gëna dem ci fu gëna soré ay 100 mètres 150 200 mètres wala dem ci kowat donc yoy dal mom moy yo xamné dal dinañ ci waxtaan bu baax évidemment italien yi gaspen bi mënu ñoo garantir ñaata ndox mo nek ci souf mënu ñoo garantir aussi qualité de l'eau donc ñun ñoo wara set mais liñu mëna wax rek mom moy gas nañ ba gas bi jeex légui calculer né début bi li le par minute wala par heure waaw mais légui aussi la qualité de l'eau soit ñom ñu mëna ñu ko baxé defal ñu ben analyse chimique wala ñun ñu jël prélèvement suñu ndox dal di ko yobbu ci nga xamné laboratoire nga xamné dañu def qualité de l'eau hein ñun ya yeen den seen ndox mi dafa somat wala ndox mi amna li ya bokk de matière solide yu ci dissoudre wala li dal di ñu proposer nak comment faire pour filtrer l'eau si on doit filtrer l'eau ou bien si on doit purifier wala mën nañ ko nan rek té dër duñ ci fekk yoy yépp ci kanam lay dem ci kaw légui nak suñ koy filtrer mën nañ ko filtrer à la base manam su génné ci tèn bi rek hein machine bi filtrer ko fofu avant tax mu commencé ñew ci ñun wala ku nek dans sa concession am un certain filtre domestique comme ni am pi aux États-Unis nga xamne da ngay dem ba dox mi dugg sa biir kër légui hein nga commencé ko filtrer donc ay machine du tout yo xamne mën nga ko jënd donc tout ça c'est des options yo xamne bu démé ba ci biir ñun dañuy tok ci suñu biir dem ba tubab jela di waxtaan ak nit ñi ñuy éveiller len ci lu bari ay options yek yoy parce que ku nek wala xam li nepp lu ku nek xam comme ça ñi ci waxtaan di ci liggéey man dal modou lool la ci gis dal je crois que ya d'autres choses yo xamne nak li ndox mi rek lañuy wax mais quand il s'agit maintenant de l'environnement du fora nek ak lan lañ fora commencer d'abord pour avant ñu valoriser ko il faut ñu défar voirie bu baax hein c'est ni conserver l'érosion ya une certaine érosion bu am ci bor yoy fop ñuy wax ravin bi ci so gisé suñu carte bi ravin bu rafet la man dama ci gis lo xamné machallah mën nañ ko défar ba légui dort nek sax ñukoy gisé comme ravin mais da fay nek un phytotron bo xamné hein ay animaux mën nañ fa nek ay espèce végétale ay ndox ay jenn lu nek mën nañ ko fa def dal donc du nek ay ravin rek dina nan xur yu mu ngi yaq suñu souf ci donc mu ngi non dal jërëjëf docteur Fay bo gisé ma jox la kaddu gi ni ndax té xamuñu ba di buñu gisé né téne bënn na dañ yaakaané ligéy bi jéxna comme niñ ko waxé kérok moy kané ligéy mu ngi dogo commencé donc ñu ngi lancer wat un appel pour ñi nga xamné ñëpp les bonnes volontés yi nekk Sénégal ak bitim réew yëpp ku ci bëgg def dara mën nga ko ci def té directement li dem fofu té ñëpp xam nañ né niñ ko fi yagé wax bënn téne ba nit ci di ci jëriñu loolu non seulement da fay développer secteur bobu développer environnement bi jox nit ñi liggéey mais aussi tuyaab yi ci nekk ken xamul nu mu toll donc képp ku ci bëgg def dara bo ñu contacter vraiment dinañ ko jël défal lako ci biir puisque bari na ñoo xamné ñu ci def dara té dekk ñu fa amuñ fa terre aussi ku fu bëgg terre tamit bo ñu contacter dina am procédure boy jaar ba am fa aussi souf mais bu fekke da nga bëgg def un acte de bonne volonté donc
koku aussi ñu ngi lay xaar xamne liguey bi ñun ñoko wara liguey té ay li ñuy wax né dëkk ay domam ñokay développer ñun ci lool lañuy commencer bu kenn def na ci lu bari bu kenn def na ci lu tuti jëf jëf la rek yalla na doon jëf bu sincère ba suñu borom nanguko bu loolu mo am sens bu dé dërëm nga ci def sax dërëm bobu vraiment bu barké lé mën na la jëriñ jëriñ bo xamantene bi kenn xamul fuñ koy natable donc liguey bi mu ngi dogo commencer ten bi gas nañu ba italien bi demb barki demb ndox bi genn na légui nak warna yu bari yo xamné dess na ci donc on est ouvert nous sommes très ouverts képp ku ci bëgg bokk japp ci aussi bo ñu contacter vraiment dinañ la ci duggal donc ma jox pap saliw mom ci volé bobu am na lu ci bëgg sanni après ma ñëw ci ñom mohammed jong ak ñom assalamu alaykum wa alaykum salam ñi ngi nuyoté ak les yar bu baax baax té voilà ñi ci deuxième volé bi nga xamanteni déjà ñi jéggul sank nak dañu ñëwone amul won réseau après docteur fi ñu doon wax aussi bon ñu ko bëggono bayyi mu yegg la paré après dama gënatone waye li nga xamanteni mom lañ wax rek danaka li ñu ko na wax ak li dañu lié comme ni ngi ko djunjé sank fakké ni amna ndox moy souf yoy ne fof dañ ko mëna dinañ ka mëna utiliser ndax xamna ni fu ndox amul aussi yeen say c'est très difficile té li ñu wax naan légui adnu bi technologie dafa développer pour lan la pour production bi gaaw rek la mais système bi wote mëna mëna changer méthode yang fi méthode ni mi gaawé lool moy mbir mi quoi té danaka projet bi c'est dans ce cadre là ama té comme niko doto fay doon waxé sank gaay def hydrogène xamnañ ko xamnañ pression hydraulique hauteur la rek hauteur h lool moy pression hydraulique comme su dañé ba ci kaw comme niñ ko waxé ya de la pression té sa tudo lool rek lay jaign pour su amul courant pression bobu mëna wacc mëna servir quoi mais ñun féké dañu bëgg xamna nañ ci nañ waxtaan ci yoy nonu té pour man ñaari côté lañ ci wara mëna gis benn bi moy nan la ci mëni ñi mëna jariño pour di ci jëfëndiku lo xamanteni seen activité quotidienne bo nit ñi di naan nit ñi di togg affaire mel nonu té amna aussi ay système de traitement d'eau yi nga xamanteni amna c'est roule cher na quoi c'est pas aussi lo xamanteni c'est extraordinaire ndax su fekké ni par exemple dañu jël benn partie bi wax ni ah ndox mi li lañ ci bëgg def ak li lu lepp lañ mëna utiliser diko traiter ndax amna composant yo xam su amé ci ndox mi souffle djougué c'est pas grave fekk dañ koy utiliser pour di ci ay def irrigation tout ça jaru ñuy traiter dara donc li jëm ci askan wi ak li nga xamanteni mo jëm ci souf ci di déllowat ci askan wi ñaari soju différent la mais won nañu tay ndox ma la fa né xamna né même fekk dañu def traitement won nañ am ben sûreté quoi bu ñi xamal ni mën nako utiliser pour ay projet agricole lool mom c'est sûr quoi xam nga donc man nañ xalaat bu baakha baax nan lañ meuna bolé askan yu maintenant ci biir té lool moy seconde phase bi sax ndax lool mo taxal juk nit ñi nan lañ ci bokké comme niko douto fe sank djunjé nan lañ leen ci bolé té lool il faut contact am contact ak ñafa dëkk liñ bëgg tam nañu fa nañu bari xam nañ bu baax la nga xamanteni soko fa défé na dox ndax da ngay ñëw def lu la neex té nit ñi soxla won ko aussi da ngay sonal sa bop té ñafa nek aussi ñoo ñu gëna xam sax ndax fa lañ dëkk li nga xamanteni par exemple amon na fa peut-être ñu dem ba ay jamono xam nga ay condition yu bari ñew xam nga ay changement am ñu dem ba bayiko ndax amatuñ moyen comme ni nga ko waxe sank xam nga ñu am ñu bari yo xamanteni da nak imposé insay balan amon sax dañ koy faté mais yépp mënañ ko décalat té lolu vraiment moy sunu objectif nan la ni mëna amé développement durable mais endogène ñi ne ci biir ñu ci gis sen bop mais jël ay force exogène bo leen ci lo xamanteni ñafa ne gis ñu seen bop ay jafé jafé rek lay jur waye danaka li nga xamanteni mo soti ni wax deug yalla ben accomplissement bu ngand la waaw il faut ñu wax ko ndax def lo xamanteni ñaccay def am ñu xamanteni dañu deug rek def ci té mënon na gëna sori sax ñu def ci lu ëpp li mais xolal liñ ci def yalla dogon dox genn ci mais am ñu xamanteni comme docteur fay niñ ko waxe sank né dépenser plus que ça mais jaar na leen ko ndax xamna ni moy source vie ci bobam te tay xolal touti rek ndax ñun danaka ñu dépenser bayul de
mais je pense que Barka rek mo ci am té seconde waaw seconde phase yi nga xamanteni moy ñew Seigne Modou nañ ci waxtaan xol bu baaxa baax ndax même su féké ñaan nit la hein objectif yalla di fay moy qualité rek am solo qualité moy doxal mais du mbolo nit ñepp xam nañ ko ndax qualité fu mu am gis nga bis bu mëne dundal jooni nit dundul qualité ñaan nit lay dundal té ci dundé jooni nit ay ci lan lay indi ay fièvre ndax ay fièvre secondaire lol tax ay tay alimentation yu bari ñuy lek bari na dé bari na mën nañ indi ay saku ci yu bari ni fé lañ ko jëlé mais so xolé ba ci bir soko seyto seyto ko effet secondaire mo gëna bari ndax xam nañ ni kon qualité mo am solo té xam nañ ni li ñu soop yan la bo xamanteni duñ ko ba comme yalla ñu ci defé xewal ni nañ dem ba nit ñi sax dinañ yëm ci lool ndax lan ndax dañuy démé ngir suñu askan dañuy démé ngir suñu yéné té yéné jo xamanteni nak dafa lalu ci askan yi je pense que ni lu neexa jappalé la Seigne Modou donc di yamal fofu suñu carte di wax ni le 16 biir ñew day ak samedi xama ci lén rek commencé waxtanaat xol comme Seigne Dado ji ñom mënuñu ko danaka mom xaaliss bi nga xam mo teun sax mom mu jël ko joxé ko fexé lu mu jënté ki mais yoy yëp sax mën nañ ci waxtaan donte sax mom dañi dédét xam nga wax dëgg yalla yeen say sax da nga naan ñun defuñu dara quoi wax dëgg yalla ki mom suufam jël alalam def ci défar affaire bi ki mu défaat ci ko ké mënu ko fay kon yalla nako yalla fay Seigne Modou xam nga té loolu ñuy def fofu nonu yalla def mu ñëpp mënte jël ñu dal mu nekk ben suñu image té docteur bi sank wax nako sank mu nité élection yi ñëw tay ñun li moy suñu politique nan wana ni askan yu mo ñu ñor su ko défé ëlëk peut-être yalla mëno jappalé lu bari ñom té mënante gis suñu bop té bu ñu jog nañ ci def seen loxo quoi surtout di jëm ci domaine yu mel non dal donc mo dila baye kaddu di jéglu baaxa baax di joxe ndaje kon xama ki bé di ñëw aussi di rappeler le 16 inshallah bé dimanche bi ñu xamna nañ ci waxtanaat pour suñu pression réunion pour continuité suñu projet yi di réjeuf Seigne Modou waaw mais comme ni ko waxé Saliou bari na ñoo xamné vraiment def nañ seen loxo ci première phase bi mu nekkone def loxo bu rafet ba paré li ci gëna yémé daw de nim ko jaarale yoon ak yeen aussi ni ngeen ko jaarale yoon xam nga li jafé ñun dëgg la mom lañuy déma def moy djup xam nga djup li fi mëne li ñuy def ni mu ngi jangalalé Sénégal aussi nit ñi dajalé jox la ku né yonné la ba paré mu jaar fi mu wara jaar bék fi mu wara ég ñu def fi mu ko wara def ba ñi joxé won kon di am yéné sax né dañu bëgg joxé waat tellement gis né ñi mu jaaré yoon loolu dafa rafet gis ko lo dafay jangalé ndax dëgg la daawu bañ ko yonné xaaliss bi vraiment facture yi ak yépp def ñu ko yonné waat ñëpp tek ci seen bëtt ba paré ñu gis né mom ci bopam sax li manké mom ci mom da koy doko ci tol ilahi Seigne Modou té jafé né tay Sénégal nga nek bitim réew yonné fa nit dara mu défal lako ni ko wara défé bari na ba ci señu la gëna djégé mais li nak bu féké dafa am nek ndam ñi nga xamanté ni bi ñëpp ñoo ci def seen ñak vraiment dafa égg fi mu wara égg ba paré dem fi mu wara dem donc loolu motax ñëpp contant ci ba nga xamanteni bi ci sen bop sax ku ne yaangi bëgg doli waat donc comme première phase bi moy doga dem ni ñepp content ci gis ni ndox bi kenne ba ñu partage vidéo yi ñepp content ci même ñi ci deful sax content ci di féliciter su ñu jot ay message de félicitations partout dans le monde ñi di wax ni ay modèle ngeen donc ma jox ci lool rek ba jox Mohamed Gueye mom nga xamni momit participant le ba paré nek vraiment ko xamné tamit bu ci bir projet bi Mohamed Gueye de Florida ma jox ko cadeau gi waaw assalamu alaykum Seigne Modou ñu ngi leen di ziar gaay jaar fofu yépp bon depuis sa matin nak ñu ngi leen di déglu ak professeur Ngom gaay fi jaar yépp ñu ngi leen déglu duggu ñu won nak mais ñu ngi doon déglu parce que dañ gis né affaire bi plaidoirie bi mom leçon la won pour ñun quoi pour ñu jang ci lu bari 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 motax bon motax duggu ñu mais deuxième phase bi nak d'affaire Toubab Diaw bi dafa nek lo xamné ni franchement xol yëpp sedd na quoi parce que dafa nek lo xamné bon une victoire là ta parce que dafa nek lo xamné aussi on peut dire que né musul am dal musul am ñi réaliser lo xamné ni téné ni peut-être sax ñun ñi nek ci biir ni amuñu impact bi mais affaire bu am solo la parce que dina mëna jangal
wala mu jox nit ñi nga xamne dañ nek à l'extérieur benen vision bo xamne ni peut-être mën na tax sax ñom tamit ñi jëm def lu mel nonu ba ku nek su defé ci sa côté rek bon yalla mën na def dal Sénégal développement biñ ci yaakar diko ci sentu ñu am ko ci quoi aw mais nak man noko gisé rek moy comme biñ né Sénégal qualifié na coupe du monde bon dañuy contane ñepp di enjoy mais nak ñu wara xamné tamit qualifié coupe du monde rek taxul nga jël coupe bi dess na ligue bari bo xamné ni dañ ko wara def té normal nak ñu enjoy happy ndox bi génn na tout ça mais tamit ñu japp ni xam nga war nañu gëna takkar suñu ceinture gëna xamné dal bon global vision city dafa wara taxaw bu démé ba taxaw ba ñu xol ko nak carrément xamné li mom accomplissement bi matna fofu sax la lag ni fofu lay lool lañu mëna wax sax victoire finale donc ñepp contane nañ xol yépp sédna mais nak ya encore du pain sur la planche comme on dit donc war nañ gëna attaché war suñu ceinture xam nga tamit bon ku man ben rek war nga mëna man ñaar quoi donc li ni dafa nek accomplissement bo xamné war nañu mëna yok courage ñu xamné on peut le faire on peut réussir on peut aller jusqu'au bout donc loolu mom amon na pour wax ko ci benen affaire bi nak amna ben jour ma ngi ci togg ko waxat waxtan ak Pape Saliou mané ko man des fois dawdo dafay dawal sax sama yaram quoi moy première fois bi ñi wax mu ne dawdo ñu ne dawdo joxe ne $200 participation bu ñu wax déjà ñu ne dawdo xam nga dafa bi yo xamne dama ngi ci wax ak Pape Saliou ben jour mané ko sama yaram ci sa dafay daw si parce que yenn genre doom adama yu mel non dafa rare pour nga gis ko ci aduna dafa rare nga gis ko ci aduna mais nak lepp mom bon sant yalla rek te xamni tamit bon ñun fi amna ci ay gaay yo xamni ni bon seen xam xam lu melni ay docteur fay gaay yi genn yoy yo lañ ay xam xam bo xamni ni par exemple affaire côté tel bi bon gaay suñu waxe rek abato envie pour wax dara parce que da lay leer ni li ñi wax xam nañ ko mom lañ jang ci loolu lañ nek moy seen dundu donc xam nañ ko donc ku ci nek rek amna ci lo xamni ni bo waxe ñun duñu sax bëgg di intervenir mais des fois dañuy bëgg di degg di jangale mais deug ki rek yalla doli ci turo dal yalla doli ci turo may ñu carton may ñu dole ba suñu yene yi ak projet yépp ñu ki dal ñu yeggaluko lepp mat dal bañ koy xol di enjoy def na lool la amone señ Modou diko ci wax te xam dal ñu gëna gor golu dal xamni tamit ya encore du pain sur la planche comme boy jerejeuf Mohamed Gueye Florida bon ñu ngi jot encouragement wu Abidin Diop Angleterre néna vraiment gaay li ngeen def sédd na xol vraiment dire mu ngi féliciter ñi japp ci affaire bi yépp féliciter aussi amna ño xamné dem ñu ci jox sen xalaat vraiment di ñi di indi sen xalaat ñi moyens matériels ñi indi moralement ñu indi sen support moral donc ñom ñep ñu ngi ci donc ba jox Mohamed Diong may fatali né $289 yi mu joxé won presque $300 la envoyé Mohamed Diong bi Italie ma jox la cadeau gi Mohamed gis nañu vraiment sa contribution ci ten bi forage bi ñu tabax fofu at Toubab Diallo Mohamed Diong Italie waaw Seigne Modou man limay jëk def di len sakku yeen aussi ku ci nek ci yeen ngen def ko moy ku ci nek rek na def ñetti yoon alhamdulillah ñu sant yalla bu baax ndax gis nañ ko xamanteni ki gas na ten di gas ba wésu ñun fi ñu tollu ni te gisul sax ndox donc lolu rek ñun waxuñu liñ ci def rek mais li ñu yalla xéewale ni doyna sante yalla donc buñ ko defé ba paré nak buñ sante yalla ba paré nak ñi jéma yok nak effort yi waaw parce que man tay dama contane trop parce que xamul tax señ Modou man comme ni nga wax sank né gis nga dawda comme ni mu def nonu nit nga wolu ko jox ko sa bop la nga yaakaaron ci mom mu def ko ba delo la yow la nga defone sax lolou rek doyna sante yalla parce que man mangi fi xawma len de dama ben jour dama lay jox ben anecdote docteur fay dafa tollu fofu man dama koy rappeler toujours parce que man vision bobu la am man fi la nek extérieur mais sama xalaat moy ñun sénégalais actuellement ni li italien yi def ba mëna développer seen réew ñun mëna mais confiance bobu mo ñu manqué
docteur Fay ben jour mu deg ko mu wax ben wax bo wax ci radio bi mu ne man dama am ay vision yo xamni su fekkone ni sénégalais yi nga xamanteni ño nek ci diaspora bi am nañ ci man confiance bok fu ñu mëna toll bu ma leen né yone leen ma $10 ku nek ñu yone mako dina développer sénégal maniko nak ben jour maniko ñun ñi fi man musuma leen gis ci radio bi rek la leen déggé xawma leen xamu leen ma ma am confiance bobu ngeen def projet bu toll ni ma def ci sama xaliss xoluma dara dama def dama ko def rek parce que am confiance ci yeen confiance bobu ma amone ci yeen sama yakar tassul donc man tay ma gëna contane ñepp waaw parce que li ma yakaron ci yeen vraiment gis na ko donc may leen di féliciter di leen encourager di leen wax ni li exemple la pour ñi nga xamanteni peut-être am nañ idée bo xamné bi c'est arrêté yakar na ñun net bi ñu nek ni mënu ñu ko utiliser li daf leen di servir exemple ba paré li dafa nek lo xamanteni bi ngariñ la pour ñun ñep donc ñu ci sante yalla man dama ci sante yalla aussi di leen remercier encore parce que tay ji sama yakar tassu di sante yalla bu baax parce que bama kay def dama ko don wax ay nit fi ñu bari wax nañ ma ci wax yo xamni sax buma leen ko waxon tay ji da nga nan mais dama leen rek man xamni dama bok ak ñi gis damay dem ba seuf te def na ni lama don wax tay mu ngi ni solution baay donc di ci sante yalla bu baax di leen ci gëreum aussi surtout yow comme niko sama gaay waxe yow yaay nday dimbali ji parce que comme docteur Fay ni mu waxe non diwol amna solo trop ci bu ñu dem xat waaw lolu amna solo mais nak dawdo aussi amel lañ ko ñukkal te diko wax ne ko fay encourager diko wax ne ko ñu ngi ci ginaaw lepp lu ñu man rek amel ko ci def inshallah ñu leen encourager mu xamna ni du mo meuna guddal mais dal gis nañ ci yaakar li mom déjà xagnna ñi nga les retardataires sont tort actuellement lool lay wax dal mais donc fu nekk contane na trop sante yalla rek mo ñu war et ñu gëna gor gor te aussi lepp day gëna leer yalla mo ñuy jappalé bu soob yalla parce que li déjà def na ni bu ko yalla gisé rek day ñu gëna dolli xéewal xéewal mo ni ma wax rek ñu sante yalla rek alhamdullilah voilà jeureuf vraiment yowit Moustapha Diong nga jël li nga dégg affaire bi rek am confiance ci gaay ba duggal ci sa ñatt vraiment duñ na la kenn fi mom kenn du ñaanal kenn parce que dañuy xamné lu ñu def rek bopam lako defal puisque Sénégal lañ ko def fi mu nekk ni puisque nga jël say copar depuis l'étranger investir ko pour des populations ci kessup ten forage château d'eau lolou moy réussite deug dang ko defal mbolo defalo ko ben nit mais dang ko defal tout le monde donc comme niko docteur Fay waxé nañu gor gor lu benen phase bi nga xamné vraiment ñu ngi ci benen phase bi ñu fexé rek ba mu nek phase bo xamanteni bi dal dina réussir at comme ni première phase bi réussiré xamné gas nañ ci ten bi ba ndox bi genn na 63 mètres daaw do nek fa and ak italien yi gis nañ matériel bi photo yi vidéo yi yépp puisque aduna légui daru umpétul ndax les nouvelles technologies motax daru umpétul donc ma joxat le pape Saliou nga lancé ben appel pape Saliou nga lancé wat appel ci li nga xamné ñukoy dëgmalat quoi Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de opportunité. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de docteur. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus
ndax radio bo xamanteni développement durable moy e action du wax c'est que wax ji moy la rek mais du ay wax mais xolal tay di meuna indi fofu nanona askan yeb li mo fi ñeuk te nañu wone yoon wi te neew ñi di wax kesse ndax wax tax ñu jog tax ñu melni kam señ modou jog mi genn sank bi ñeuk waxe bobu le musse bobu la ko musse deg mu wax ci radio bi mais c'est souba sa danaka ci waxtu ci top momu sax ñeuk matal man lool momi yémon ci bo mor le ñi wax fi ñi fi tay seen bop lañ ko defal xoruñ ci dara té ka fa nek fo ko ko mo fekk alal la rek mom ñepp mom mën nañ ko simi sappo da xamna lool taxu ka jog ko xamé soy joxé day joxé té momum suusa té lim ci def sax pour mo tali sax doyna war ku la koy wax da nga nan ma li nu mëna newé kon mo lay won ñiko sék ñepp yalla mo tax ñu def té woté may woté war rek moy développement durable ñi wax yenen té mëna balli ndax su féké ni lool amna lolu mën na jur leneen té docteur fay mo amna technologie bi nga xam mom lu doon wax té ma ngi koy sax diko wax le passage ma ngi doon lire document yi xamna ni nañ ci waxtaan encore mais liñ bëgg moy di former ay nit yo xamanteni ñoo nañ ci dëkk ba waaw ñoo ne ci dëkk ba ñoom ñokoy jëf ñoy def lepp mais ngor rek mo tax tin daawde ni tambali na ak ñe na fi ne ak ñoom xama lool gor la rek mais ko su ko mëno na wax leneen ay deg way nak señ mo ko ñi ngi wote wat inshallah comme le seuy bi ñu gëna waxtaan sotta tul xalaat wax dal ñepp ñi nga xam joxe wuñ sax xamna ni yene gi mom mi ngi fi mais loolu la tamit yeen say da am ño xamanteni am yeneen ñi tey wala am yeneen yo xamanteni mo leen ki mais yalla dina ci xol yi rek lay fay yaay deg innamal a'malu binniyati donc kon yalla nañ bokk yiw yépp paré te li ya nek projet phare ndax ñu Sénégal mo taxa jog bu mu nek misal yu ba jafé jafé yépp ñu mën ci mucc tay li bi la fa né ñun ñu traité so génn ci mbéd mi ku am sax yar sax am sañ sax su la xolé bëgg la door du tax bëgg la door la ka sabab li nane lay yëngu lako yëngu moko ëpp doolé lu tax ñu ni xolé nonu loolu lu wara dindi ndax nit ki su la dooré ba la nga saaga xolal tax mu door la ba paré so liggéey du la saagaati dé donc respect ya koy jox sa bop ba paré té loolu nak su dëkk la wara tambalé tax so gënné ñak la fayda yow fu nga dëkk rek la ñakal fayda mo tax kon bok ñu na xaarñu kenn gis na ni am ño xamanteni mo ñu wax sa gouvernement gis na am na ño xamanteni def ñu li way waye ñun nak nañ def ndax ku la ci defo non sa gox peut-être yalla mëna ñu dimbali lepp soti kon señ mo ñi ngi jéglu baaxa baax ci lay jukkat kaddu inshallah waaw jërëjëf Saliw vraiment ñu rafet lu yewit sa taxaway puisque lepp lu jaar yow egg na ba ci Daouda donc Daouda mu ngi fofu di gérer affaire bi à Toubab Diallo donc ñi wax ñi ngi déglu yépp képp ko xamné aussi bëgg nga ci def dara aussi on est nous sommes ouverts té lepp pour Sénégal puisque fofu war nañ fa bay amna war na ay jardin war na ay culture maraîchère ñu fay def yépp ci projet yi la aussi ñu bari bok nañ ci mais ken déglu ci radio bi tay ñu melni ñom Aline Gueye ñom docteur Lee hein ak suñu jigen ñi ñom Raki Diallo Fatoumata France Togola ak Fanta Togola ñu Seigne Fallou Diop Chicago donc ñi ci bok yépp ken mënu leen lim ñom professeur Doge bu Italie ku ci né bi nga déggé projet bi da nga yëkëti ce $200 def ci ba paré di xaar leneen lo ci defat muy bu yéme bañu fay italien bi mu dem ba bënn ten bi ndox bi commencé ball ñëpp tek ci suñu bëtt contane comme niko Moustapha Diongo waxé mi nga xamné vraiment momit def ci def donc Idrissa Sylla aussi bu New York ci def ci Sénégal mom la yonné sax wa kërëm dem jox ko Daouda tek ko ci loxom 100,000 francs CFA donc lolu ñu reuy la lo xamné dañ koy rafetlu lu way def rek bopam puisque def du nangu mom du nul jamais def ji jëm fu wara jëm du nul jamais surtout nga jël sa ñak def ko ci souf ci mu produire nit ñi jëriñu ci lolu je pense que lu reuy la donc docteur Fay ma joxat la cadeau rek ngeen lancer wat appel ñu xamne kat li allo mour waaw kokku waaw mané man la Saliw waaw Saliw Jamanka wey
wa dama bëggoon bala ngay jox docteur Fay rek man am lu ki rek luma ci intervenir ci Toubab Jalaw bi vraiment xamna ni sax damay répéter li fi ñen ñu jotta wax mais bi Toubab bi di wax la répétition est pédagogique lu mel ni mo taxone mu doon wax xamna ni parce que man mi ki pikine diaspora radio la yegge projet bi donc kon ngeureum li man personnellement yow dama la koy gëreume yow Modou ba paré après nak buñu ñëwé ci Fandou Daouda xam nga Modou man Baye Fall la té Baye Fall du ku sol ay ñaxasam dor ay ngeñam di jang ay khassida di tag Mam Cheikh non Baye Fall tay ji moy Daouda Fall Baye Fall dalay wo ci liguey ba paré bo ñëwé ak say jumtuway ci liguey bi fekk ko mom mu taxaw ci limu lay wo lolu moy Baye Fall tay ji Baye Fall bu la wo ci liguey muy ligueyu Seigne Beck ligueyu Mam Cheikh ngay yegg fekk ko fa bu la nexé tuddé ko nenen nu la nex mais Baye Fall moy ki lay wo ci liguey ba paré nga ñëw fekk ko mom mu jitu la ci liguey bi wala te Daouda Fall lol la def Modou wala mo bëggoon tay man lepp lu nga xamanteni nit ñi ñu ngi gërem di remercier di encourager ñu jital la ci yow mi tay parce que docteur Fay wax nako wala yaay porte parole projet bi tay ji yow barki demb vidéo biñ ci def ak Grand Doy di nuyuwal Cheikh Ndoy au passage lolou doyna firnde ak yenen avant vidéo bi demb lepp liguey biñ ci def pour tassare message bi pour doomu Sénégal kep ku ci bëgg japp muy financièrement muy logistiquement muy lepp même wo Daouda sax ne ko Daouda du courage lolou sax ci ki bi la bok té vraiment Modou man Daouda Fall luma wax ci mom rek dañu nan fi mu fété sama xol motax voilà mais dama koy baye ak suñu borom lepp lu mu mebet yalla nako yalla motali ba def ko lu raw ndortam waaw parce que askan bi yépp ño ci jëriñu saway wax nako bi muy yonné pour jappalé xamul musul gis ken musuma gis musul gis Pape Saliou nako xana sax wax nañ ñom ñaar téléphone mais amul kenn ku musu gis wolouté ak gis nga woudé numu la gisé rek na la lay awolé tay ji bu fekkonté ni ay Daouda Fall ak ay Modou Sen rek la ñom Sénégal kon kenn du xalaat gis nit ku ñuul naan yaang koy yew pour jaay ko jaam wala lan nañu gëm suñu bop xam li ñu am xol naka lañ koy mëna valoriser voilà docteur ngam bi muy gën sank limu mujjé wax ci waxam moy lan moy nañu jël population bi bolé len ci lépp luñu mebet multinational yi mënuñu len dakh parce que buñu len dakhé tamit il faut ñu am luñu proposer population bi mais lañuy proposer population bi na fekk ñu jital ci ndëriñu population bi pas sama ndëriñ wala ndëriñu kenen ndëriñu population bi buñ ko défé rek ñepp jot ñepp am ku né am la nga wara am ñu avancer vraiment ma ngi remercier grand dev diko ñaanal yalla yok wërëm voilà yalla dolel ko taxawal ko ba limu sumbu ni mu agaliko ci alhamdullilah rabbil alamin ba suñuy doom ëlëk di motli liggéey bi mu sawan bawan vraiment waaw contane na Modou jere ngeen jëf way Saliou cette définition mom anna ci quoi jangal nañu quoi jaajeuf trodo ma lay ziar jaajeuf amna solo vraiment lolou lu yeme la donc docteur Fay ma jox le cadeau gi ndax té comme niñ ko waxe rek projet bi ndox bi genn na kon bok ñu ngi talalat loxo ñi nek partout dans le monde ku ci bëgg bul xép li ngi ci def bul yem li ngi ci def puisque ci ndëriñ la jëm waaw ok waaw jërëjëf Modou jërëjëf ñi fi jaar ñëpp ak ñam Seigne Saliou Pape Saliou Saliou Diamanka tout le monde dal ko lim djoum jong vraiment Mohamed Gueye machallah Saliou borom engine bi day jëlal touti xorom polé moy cri de girafe xorom polé nga bolé ko ak ginger hein bolé ko ginger
so amé cannelle nga def ci cannelle moy cinnamon de diko gargariser ko ko dina bax lol ci li nga am jar sax bax na ci wa te yoy yep nak dañ ko def ay tubab jalaw bon limay wax rek moy ci xam nga bañ né par exemple xam nga bimay wax ni soy téléphone té nit même so sourire rek yow dula gis mais da fay gis né yow yaangi sourire dina gëna déglu wala muy sourire donc lolu bi dafa am mana ba nga xamné pour supporter li doon jong di wax rek né heureusement wax di ma wax sax fi mëni vraiment mu dëgg ba mu gisat ci bopam manam nek indil xaliss rek donc yépp commencé donc lim dim doon expect yépp gis ko ci muy discipline bi rigueur bi ñu doon wax ak ne dañuy def luñ def mo liñ wax def nañ ko jaar ci daawda ci daawda su jëlé bu ben wëñ tagé ci ben fitin su mëne wëñ bi tagna ci fitin bi donc xol comptabilité bobu ak responsabilité bi nek ci lolu dafa am mana te ñun nak je crois que dañ am xaalisu dañ def dara am nañ am xam xam moñ da mais liñ am moy passif discipline rigueur ak resolve lolu moñu jëme fi tay donc liñ wax toujours nan fly guy Dakar dañ ci am feul li nak su dakul mom je te dire que luñ bëgg am dañ ko am ci nexe yalla donc man dal lolu la ci wax dal nañ ko agalé liñ def ni di ci def nak have fun di ko enjoy parce que li enjoyment la ken nek fi ñu ñu xolo ñu ngi xex ga yaagi ñu ngi liggey ñu ngi am resultat di ci def ay blague di waxtaan muy dem pour sérieux ken sérieux bo xamne dañ ci nek ba dégingandé ci xam nga this is it li la da let's have fun and make you know def ben difference set li ñuy def ñu nek ci nak waaw legui wona ci nak ne comme liñ wax suñu jigéen ndeer yi nak moy jigéen ñu mën goor yi ñom rakki ngi taxaw ñom fatumata ñom fanta ak ñeneen ñu ta xamna rek lañuy wax mais amna ñeneen ñu nek ci biir nit ñuy deglo nit ci bokk ak surtout nak suñu jigéen yi nga xamné ñu ngi nek fi ñu ci radio yi di wax ken faalu leen mais ñu ngi def liñuy def ba nga xamné modu seen fu mbugé café soxna ci indi café ñom pap sal yoy yépp mu ngi ci biir c'est une synergie waaw synergie bi dañ koy japp fal ñu bok ci nit ñi bok ci so démé bu tuwab jaar ni li ñoko fi def parce que li ñu def ni histoire la motax ma ngi préconiser ñi commencé di documenter li ñi def gis nga ku dem dara def dara so obélisque dañ dan so obélisque a été créé ici nga dem fo munti dem musée yek fo nek dañ nan cette truc a été construit inauguré non lañu wara def liñuy def ni daawdo wala kum désigner ñu out tour bo xamné mom lañ tuddé mini forage bi dal di fa def ben plaque en date du xawma lan il a été initié par daawdo ñu paré ko en décembre la ñi ñu participer mais historical marque la yi yep dafa am legui nak ñu set nak def benen courriel bo xamné le modèle de développement durable autour le développement du développement par la diaspora autour d'une contrée comme Toubab Dialaw di bind ci benn affaire ni commencer conception bi ni ci bok radio yi ci nek ak nit ñi ci wax niñ ko défé ba légui mu nek dara légui nak nga koy passaré nak diko woné muy modèle de développement ou bien un des modèles de développement endogène au niveau du Sénégal parce que li ñuy def ni quartier la ñu ngi défar ben quartier xam nga li ma doon wax ci man ci do quartier rek la bëgg dé légui da ngay dem ci so duggé ci ce ONG bi nek sa famille ben ONG bi moy quartier bi so defare quartier bi bam bax ben quartier na ñu de lañ wara def ni ba dekk bi yépp rafet dekk ba benen dekk gis ko ne dafa bëgg def non et ainsi de suite et la nation est en tête d'être construite très important waaw donc moy androgenesis bobu may wax donc mo dal wax ci bari na ki na ma ngi dem ni dama yobbu suma
suma ki ñu nappi ci suñu geej gi nek fi selen ma amna dama fa am ben gal locho bo xamne sedet senen yeug ñu fene yeug la ci nak kay len ci septima ñu tok di waxtaan jerejeuf gaay hein jerejeuf c'est jean dama xewal vraiment li ma doon wax ci américain bi ñu démé setti len puisque américain dañu dem ba fofu ñami tek sen beut mais bañu ñëw dañ ñom liñ fa gis kawé na sen ndort donc kérok bima fa démé li saliou di wax ni mak ndoy ibrahima ndoy biñ fa démé vraiment ñu dalal ñu passé ak ñom moments inoubliables expliquer len projet bi ba ñom ñep ñu gis ci sen bop bon biñu affaireu khalis comme nit boy dëkk ci dëkk da ngay xam nit ñi américain ñun xam na ñi mel ak khalis biñ may wax dama len né dañ ko yonne directement wala ñu dem banque dugul ko fa nanguma ci laal parce que xam na len du question de ñu lenen mais nit da ngay xam maynam mais biñu woté amna suñu banque bu nekk fi banque bi ñom ñu fa woté di xol ñu fa ubé compte néna ñu né ndaw sé moko netali mu né dafa ki dafa yëk téléphone ñukoy laaj ak ñoy leen way fi ko da nga am carte d'identité wala passeport rek raccrocher leen waxuñ leen na passeport sénégalais wala carte d'identité américaine wala passeport américain waxuñ leen ci dara ndaw si di laaj ñu raccrocher ko woné donc man je suis obligé buma fexé comme dëkk bi jot amul buma fexé and ak ñom ba ci banque bobu ñu jëm fu ubi compte légui luñu ci duggal ñu jaar la ko fa comme ça daoud meun ko récupérer depuis le Sénégal donc laxisme bi may wax fofu rek moy ngay yow yangi nek une société bo xamanteni bi financière société de service banque nga xamne nga wara déglu customer bi bu baax lum wax nga xélal ko conseiller ko numéro def mais nga ne ko oh carte d'identité oh passeport rek raccrocher ko mu ñew di mako wax mané ko légui dinañ fa and kon bon té jot amul mais donc pour dire que rek né américain yi sen bop gis nañ len ci vidéo bi ni ñi amé enthousiasme pour dem Toubab Diallo gis nañu ndox bi ñom ñoy gis né dañ ci wara def dara parce que dañ expliquer ñun ñoko def donc automatiquement dañu rendre compte né ñom war nañ ci duggal sen loxo kon man togu ma len wax woy da ngeen ci wara duggal non stratégie par stratégie dama len net ñom légui ñom am nañu volonté légui def ci dara non lañu amé ouverture bi donc ñu ngi gëreum ñëpp di sant ñëpp dal xamna ma jox pap salu rek mu tejaat ben yoon ñu jox gaay di gaje ba dimanche prochain pap salu mo joxat la carte di sant ñëpp di gëreum ñëpp quoi da naka wax ngeen lepp xamati wax ni rek encore le 16 nañ ci gëna wona waxtaan te di wax non gis na vidéo bi sax modou ñoñu da naka suñu si ñun lañ bok dal xam nga ndax suñu communauté la ndax wana xex bi entre communauté la fokk ñu xam ko ndax sa communauté so amé doole rek ñu respecté la ya plus rien pour ñu respecté la sa communauté na am doole rek waaw nit ñi dañuy wax naan ay no ay respect ya koy non c'est aussi simple so démé fé ñu jox la cër fa nga joggé ñom lañ respecté kon entre communauté la kon li ñu xex na suñu communauté la ñu jëlé xex bi nonu quoi yalla nañu doole suñu communauté ba ëlëk fu ñu dem ñu jox ñu cër ndax nit so amul dignité fo dem dun la jox cër ak lo mënti do ak nombay tank yo mënti am ndax tay so amé ben titre la simi titre bobu nga dem ci benen bête nga xol nit ñi dun la xol ba xam nga am titre dan lay délo par rapport ak sa communauté kon bok li ni def ni yépp toujours c'est pour doler sun communauté fuñ dem fuñ rom ñu xamni fi nit aw na fi donc kon di joxé dajé kon ba tibiri ñew samedi di gërëm ñëpp té di wax ni képp ci bëgg bok ré mi ngi nonu xex bi ñoko bok xam nga ñi ci joxé té xalaat aussi ñu ngi leen di sant leen gërëm di joxé dajé kon señ Modou di sant ñëpp di gërëm ñëpp deuxième phase bi amna ñu jotta duggal ku melni Alune Gueye ak Aïcha joxé nañ $200 aussi docteur Fay mom duggal na $70 li xamné demagul quoi xam demagul señ Fallou Diop Chicago aussi Fallou Diop Chicago joxe na $100 bon lolou moy li nga xamne mo fi nek gum te ken yobou ko Modou Moustapha Diong aussi je pense non voilà Modou Moustapha Diong mom la wax mo jox $200 yo xamne donc fi mu nek ni dal yor nañ fi lu wara mat presque puisque $200 289 $70 ak $100 donc da fay nek globalement ay presque $700 quoi waaw $400 $700 $700
buñ ko calculer dal mu ngi fi lo xamné demagul donc mu wër la né kon ñi vraiment ay jambar lañu deug la puisque jamono metti na mais xamnañ ñi li fa mu jëm farata lu farata sax ay ngeenel la ay ngeenel wallahi délé lér na li dana la jëriñ mu ga sori ko wala mu puisque xamnañ xamna porté bi xamna porté bi ñun ñep xamnañ porté bi nga djégé wala nga sori dana la mësa jëriñ wallahi j'en suis sûr donc ñu ngi gëreum di sante ñep puisque aussi amna ñom defu ci bi amnañ ci yéene diko rafetlu am ñom dañuy engager mais ñoñu kenn amul sen pay deug la toguñ ci ne rek bon indifférent mais dañu ñi kat vraiment li ñu def amna solo jëre ngeen jëf wallahi ñu ñu jox sen salaire rafetlu ko xam nga lo tamit gis nga ñoñu ah way ah way ah way ak ñu def sen ñak ah way c'est la même chose ah way ah oui xam nga modou xam nga yokku ci ben affaire den ni ñen do leen wax ci ñaar di wax di joxe critère xam nga ay nafaq yoy xam nga ben lan la muni batrul haqq kuy bañ deug kon tay xolal tay ñi comme li nga wax sank am ño xam ñu gis ni deug li deug la doxu ñu fenn pour yaq ko dañuy ñew di rafet lolu ñoon tamit amu seen gëreem comme ni nga ko waxe yene mu upp pay jëf nay ay ay yalla yene lay fayde dessu kon te non sa ngay amé ni mudo xam nga xam ko xam sa da fay waxe joxe xalatam bëgg ci bok koku so ne ko yow yow ya mu upp legi def so legi so amé mo lay tax ni mo lay gëna def ndax yene baagi fi te yow dang ka rafet du te non la amé aussi waw am na ñuma envoyer message ñam xawma len sax xawma len ci radio bi xawma len ci ben côté mais dama jek jek jot message ñu nan vraiment du courage ci li ngeen def lahi mais lolu sax xex la xolal gi lay encourager xaw ko ko day jox fit da fay non mais lolu rek da fay la bu meunta fay la ko ni ko wax ñu rek momako bok ah way ñoko bok wax te yalla appelun ko ci dara appelun ci ko dara te yalla nako fay aussi nako fay comme ni ko fay da nga am yene def yalla dina la jox ci yi lolu loy nak def lo xamanteni pour njab pour askan la Wow, mu len di wo xam nga luñ ko tontu ni way yow ki lañ nan ki dafa dof ni mo lolou mo lay wal li ngeen def ni amna ño xam munuñu ko wona gëm munuñu wona mais da ngay am gëm am certitude ne li man na nek yalla mo koy def ci nit ki du yow ya koy def ci yow yent yalla noy ñi andon ak mom ñepp ñooñu gëm yalla mo taxone ñu and ak mom mais du gis ndox wala du xamanteni bi ne gal gi meuna len muccel mais bañu and ak mom dem ñom ñep dañu mucc moy li ngeen def ni example rek la di jox xam nga ñuy wax dañuy gasten yu bari mënu ñu wona gëm ne dinañ wara mëna gasten même chose la donc certitude bobu ngeen amone gëm bobu buñ ci continuer comme ni docteur fay non li ñuy wax ni li ñuy def ni li ñuy jural sax ñun dina ëpp suñu ñort donc dama leen di encourager rek pour won leen ne déjà première phase bi bo gisé Seigne Modou ñi nga xam di la encourager di leur féliciter parce que ñom xalaatu ñu won li amna mais donc buñ lay féliciter parce que def nga effort bu mag def nañ effort bu mag waaw mais nak buñ ko xét buñ ko aussi def né fofu lay yem mën nañ def lu ëpp li comme nima ko wax tout sama man nañ def lu upp li yalla ñu yalla mussel ci ciat ak lamagne defal ñu nga xamanteni ñun dinañ am wër ba nga xamanteni dinañ mëna motali suñu yene lool rek mo am solo lool la ci doli wa jerejeuf kon Moustapha donc dal di gëreem ñëpp di sante ñëpp xamne buñ fi tassé waté dimanche li fi rouss ci semaine bi yépp inshallah dañ ko fi indi waat partager ko ak nit ñi vraiment ñu informé wu aussi gëna japp ci li ñuy def puisque aduna dafa gatt da ngay def lu concret bayiko fi ñeneen ñew jiriñu ko jiriñu ci muy continuer
puisque bo fi deful lu concret sa jaar jaar ci ko souf am du am jirign bo démé feulé da ngay def bo gissé nak lo xamni li occasion la boudé sa boudé ciofu ñak sax def ko ci gis nga ciof bobu nga ci def bañ ko xép mën na la jural lo xamni da fay yow do xam li fu mu joggé jëf ju bax foko gis même boudé da nga ci ciof laal touti rek def ci yow ba paré nga konné sa yoon dem même fekk yu jikko fofu sax gestul def fa konné sa yoon nga gis mais xol ko gis daw de hein ni mu sonné won sol tenue militaire nek ci ali bi fofu ci forage ma ko don toñ sax quoi ma ko don toñ sax nak yow daw de yow gien yow yow mom té ba paré étape bu mu tollu dina ko photo vidéo ko envoyer ko nit ñi ñu gis ko diko dundando ak mom inshallah ma ngi wajj ni dina dem dina yegg ba ci mom bu soob yalla fi ak ay fan ñew rek dina dem ba fofu def vidéo envoyer len ko yow bu boba sax dina ñu fa am bu fekke mu tassek démarche inshallah dañu am depuis fofu puisque amé bobu di won mais am nañ ko fi depuis ben démarche ñu am ko depuis Toubab Jalaw directement voilà dina ko def inshallah lool mom bu len sori parce que man teugue la dekk fofu sori wu ma Toubab Jalaw teugue mais américain yo bu fekkone dem nañ sénégal ñëwaat mais ñun duñu mëna dem seen kër yi di togg ak ñom bu fekkone ñu fekk lu leen nakari wo ñëfal ñu defaleen lu bon kon buñu démé seen kër yi duñu ñu jël comme bour wallahi kéro dañ fa dem ñu jël ñëk ñu ci kaw façon teranga bu neñu tégal ñuko man ak ndoor xol xol lo rek ndissane mais liñ fa gis motax wallahi motax gis nga touriste yëm sénégal bu leen sénégal traité normal ñun ñi nekk biñu réew dañu am jamm Allah. Mais lu ñeen fa def bu ñëw fi ci piñu ko. Lool yépp ay jangat la yo xam nañ koy jang ni gis ko. Ilaahi. Ñu ñëw ñëpp jog taxaw. Ñëpp jog taxaw. Ah ndax ñun dono labir ndax suñu culture la li ñu wax ni. Xam nga lool la qualité la ndax so xamé sa qualité dañ ci japp bu ko bayyi di jël leneen. dañ ci bolé ful la rek mais lolu mom kayité la puisque ñun affaire ñub la ngay xamuñu ko dañ ko indi tabal ko ci ñun mu yaq suñu culture billahi puisque ñub la bo gisé ñukoy gëna def moy politique ñi di def politique politiciens les capitalistes les politiciens c'est ça dañ ko importer ay ci tuba bi lañ ko jëlé adopter ko duggal ko suñu biir lahi meñu ñu won nonu da ngay xol ci ay 50 ans ci ginaaw ñun meñu ñu ni parce que sun peuple dafa digne fokk ñu respecter len ils sont yeen sa dañu ñak pexé rek mais ñu digne len ëppale wul len dara ñoo ñu gëna correct et puis nit da ngay def lool fokk ñu xam ko nit da ngay def dara ci kaw suuf gis nga bo gisé suñu mag ñi ñu top ba légui ni di len tuddu ha ñu bari di dund ci sen barké mais dañu def dara ay buñu def won dara mais ku len di xam Seigneur Modou, ñun ci yoon bobu lañ nekk ni tax aussi xam nga dama koy wax toujours mani réseaux sociaux yi buñ ko utiliser ñom ñun mën nañu def lu upp ñom liñ defoon parce que possibilité bi ñu am ni bay mën tok fi di joko di wax gisante wuñu ma suñu xamanté ñom amuñu woon li te pourtant xolal liñ def kon donc mën nañ def sur un surplus que ñom liñ defoon ah wax nga deug de Moustapha ni da ngay gëm ci bopou de non da ngay gëm non da ngay ñun il faut que ñu xol ñun ci environnement ñu xol ñu am ni mag ñi amuñu won li te pourtant ñom li ñu def ba tay seen way mu ngi taxaw ñu ñu leen di way ba légui ñu ngi leen di dégg kon donc ñun li ñu am ni ñun war nañu def triple li ñom liñ def pourquoi pas voilà xamna def buñ tepe wax jeuf atawi neena trop quoi ni vraiment dañu ci ité yi ba dimanche prochain inshallah inshallah jeuf ok ñu fa la jamm gaay xamna ndek sa do pare na man ma jaan fama ko dégge dafa sore ci la am ci la dawe parce que yéene daa di soobu seeti karim mu tegu ma ci yoon tarbi maa ngi dox naa sama kurus maa ngi dem ànd ak sharia maa ngi ci xaal dugu ci fannaaw amutu ma soxla ci àdduna mar naan yenu ndox war a wuti ndox ci ay ci la wax naaj bi di bax talaf ma wax ana ma sax mi ngi ci ban ngox
futur newul sant newul yalla neef lu bëgg gisul lu xel dajul xol ba yeuk ni mo ndëk ni mo muju ni mo feey ni mo nubu rangoñ tour dem ci sey ma ngi feey.